بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat baax yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bi di njàngale mag ñi ba tey ñoo ngi ak yéen ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimu Rasul bi mu tuddee Qurratul Hayni bii nag ñoo ngi ciy jàngale booy dugg ci jàkka li nga war a wax. la ci njëkk Serigne Souhaïbou bi nee na booy tabbi ci jàkka nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax lii bismillah allahumma aftah li abwaaba rahmatika allahumma inni abduka wa zairuka wa ala kulli mazurin haqqun wa anta khayru masurin fa as'aluka allahumma an tunqidhani min an-naari wa an tudkhilani al-jannata bi ghayri hisaab. dañoo bëgg nit buy dugg ci jàkk dafa war a jiital tànkum ndeyjooram la war a jiital ci biir jàkka ji bu jiitalee tànkum ndeyjooram daal di wax ñaan gi ma wax mooy ci allahumma gi ba fi ma yem nga dugg. sooy génn nga jiital sa tànkum càmmoñ ndax dañoo bëgg jàkk ndeyjoor tànku ndeyjoor moo fa war a njëkk moo fa war a mujj. booy dugg moom ngay jiital booy génn moo fay mujjee génn dafa wuuteeg duus bu dee duus moom dañoo bëgg muy sàllame dañoo bëgg sa tànkub càmmoñ njëkk a dugg sooy génn sa tànkum ndeyjoor njëkk a génn nga xam ne tànkub càmmoñ moo fa njëkk moo fa mujj. léegi nag boo duggee nga wax ñaan googu léegi nag mu daal ne booy génn nga jiital sa tànkub càmmoñ wax lii bismillah allahumma aftah li abwaaba fadlika allahumma subba alayya alxayra sabban wala tansi hanni saaliha ma aataytani abadan wala tajhal duhaai raddan wala tajhal mahishati kaddan wala tajhalni li ghayrika habdan wajhal li ya rabbi fil ardi jaddan. nee na booy génn nga jiital sa tànkub càmmooñ nga xam ne tànkum ndeyjoor moo fay mujj nga wax ñaan gii ma la wax booy génn ci jàkk lii nga war a ñaan heure boo duggee ak heure booy génn rek jéem a def ñaan yi. léegi mu teg ci daal nga taxaw jublu xibla bu dee yow képp bu fekkee da ngaa dugg ci jàkk war a julli nga daal di taxaw jublu xibla jublu penku bu dee yow kese bu dee yow rek nga liqaam bu dee mbooloo kenn ca mbooloo ma liqaam kon bu dee da nga dugg ci jàkka daal bu fekkee yow kese yaay julli farata nga liqaamal sa bopp bu dee mbooloo nag mooy julli na ca kenn liqaam bu ca kenn liqaamee rek mu doy. léegi nag liqaam la lay jàngal lan mooy liqaam nag moo di lii liqaam mooy allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah. loolu mooy liqaam bu wér nga xam ne képp ko xas man rek xamal ne heure buy julli farata nag sunna la ci yow nga liqaam moo xam yow kese la bu dee yow kese la nga liqaam bu dee mbooloo la bu ca kenn liqaamee baax na dégg nga bu dee imaam nag moom du liqaam day bàyyi kenn liqaam rek. mu daal cee teg daan kay liqaam bu waxee xad xaamati salaatu na nga wax lii aqaamaha allahu tabaraka wa taala wa adamaha ma daamati samawatu wal ardu innahu ala kulli shay'in qadir. dégg nga nee na bu ko defee bu fekkee ne dañuy liqaam bu fekkee ne yow tey da nga nekk ci mbooloo ñuy liqaam kii liqaam bu àggee ci xad xaamati salaat yow dañoo bëgg yow ci sa bopp nga wax ñaan gi mooy aqaamaha allahu googu ba ci innahu ala kulli shay'in qadir nga wax ko benn yoon loolu bokk na ci liñ sopp. bu ko defee nga wax ci sam xel fas na maa yéene julli faratay waxtu sàngam bi te roy ko ci yilimaan ji. bokk na ci sarti julli maanaam kii julli faaw balaa jullee mu wér day yéene julli waxtu sàngam bëgguñu nga ñëw rek jàpp ñëw kàbbar rek julli waaye dangaa war a yéene julli waxtu sàngam bu dee julli suba nga ne fas na maa yéene julli waxtu suba wii wala fas na maa yéene julli waxtu tisbaar wii wala takkusaan gi wala timis gi wala géeg waaye bëgguñu nga ñëw rek taxaw kàbbar te fekk yéene woo génn julli waaye dangaa war a yéene julli gi ràññeele ko. bu dee tamit da ngay roy ci ilimaan nga xam ne doonoo kenn kuy julli doonoo ilimaan tamit nga xam ne da ngay roy ci ilimaan dañoo bëgg dañuy sart ci yow farat la ci yow nga yéene roy ci imaam. te yi boo ñëwoon fekk mbooloo muy julli rek nga ñëw bokk ci te fekk yéene woo roy ci imaam bi sa julli baaxut dangaa war a wax ne fas na maa yéene julli waxtu sàng bi te yéene koo roy ci ilimaan bi. waaye bu fekkee ne dangaa ñëw roy ci ilimaan te yéene woo roy ci moom même julleem baax na waaye su julli baaxul te loolu ñu bëree bëri ci nit ñi xamuñ ko dañuy ñëw fekk julli rek ñu ñëw kàbbar ànd ak moom te fekk sax mën naa am ñu bañ a yéene roy ci moom waaye dangaa war a yéene roy ci ilimaan. ba noppi tamit ngeen bokk wenn waxtu wi ngeen julli ndax bu fekkee day julli waxtu woo xam ne bokkul ak wi ngay julli boo yéene roy ci moom it julli ko du baax loolu tamit ngeen bàyyi ko ci xel bu baax a baax.
bu dee yilimaan mu ne fas na maa yéene jiite mbooloo mi waxtu sàngam bi mu ne bu dee yilimaan dafa war a wax ne fas na maa yéene jiite mbooloo mi waxtu sàngam wi loolu suñu sang bi moom la bind ci téereem moom te roy ko ci yilimaan bi dégg nga waxtu sàngam maa mu ne bu dee yow rek nga tudd waxtu wa ci sam xel yem fa bu dee yow kese yaay julli nag jëru nga naan roy ci nangam neen fas na maa yéene julli rek waxtu sàngam kàbbaru julli sa julli nga yëkkati say loxo ba ci say mbagg nga yor ko wax allahu akbar yëkkati gi nga yëkkati say loxo ba ci say mbagg am na ñoo xam dañ ko yëkkati ba ci seeni ker nopp moom ñaar yëpp baax na bu la neex nga yëkkati ko ba ci say mbagg wala nga yëkkati ko ba fii ndax yëkkati gi nga yëkkati say loxo moom xalaa kulli xaal moom loolu dañ koo sopp ngëneel kàbbar gi ngay kàbbar wax ci saw làmmiñ allahu akbar kooku mooy kàbbaru armal kooku farata la waaye yëkkati say loxo nag moom boo ko bàyyi woon du tee julli gi baax boo ko bàyyi woon sax tax nga di ko jéem a sujootal julli gi day yàqu kon loolu ngeen xam ko ci bu baax a baax kon yëkkati say loxo ba ci say mbagg nga wax allahu akbar bu dee yow rek nga jàng fatiha ak saar wu la neex nga jàng fatiha mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin loolu bu dee yow kese nga wax amin ndànk bu dee iriman da lay jiite tamit nga wax amin ta nga yalu ko bañ koo béral dégg nga bu la neexee nga boo noppee nga teg saar wu la neex dégg nga wax saar wu la neex moo xam saar woo mën a mokkal moo xam mu gudd la wala bu gàtt ci ñaari rakkaa yu njëkk yi bu dee julli ñeenti rakka wala ñetti rakka lu mel ni ki tisbaar ak takkusaan wala timis ñaari rakka yu njëkk yi moom da nga cay jàng fatiha jàng ca aw saar dégg nga ñaari rakka yu mujj yi nag fatiha kese nga cay jàng bu dee julli suba nag moom kooku ñaari rakka képp la bu ci nekk fatiha nga cay jàng ak aw saar waaye nag bu dee tisbaar ak takkusaan ñaari rakka yu njëkk yi ngay jàng fatiha ak aw saar ñaari rakka yu mujj yi fatiha kese nga cay jàng bu dee jullik timis ñaar rakka yu njëkkee dong da nga cey jàng fatiha ko sa rakka mujj ba nga jàng ci fatiha kese bu dee gee tamit ni nga jullee tisbaar ñaar rakka yu njëkkee da nga cey jàng fatiha ko sa ñaar yu mujj yi nga jàng ci fatiha képp moo tax mu ne ci ñaar rakka yu njëkkee bu dee bëccëg nga yalu yépp bu dee jullik bëccëg la dañoo bëgg nga yalu ko yalu mooy nga wax ndànk lu mel ni ki tisbaar ak takkusaan boo koy julli doo ko wax ci kaw da nga koy waxe noo xam ne yow képp yaa koy dégg loolu mooy yalu yëpp moo xam julli gépp da nga koy yàlla moom tisbaar takkusaan moom amul fenn fu ñu koy bérali maanaam ci waxtu yi rakkaab ñetteel ba ak boobu ñeenteel nag faatiya rek nga cay jàng maanaam bu dee rakkaab ñetteel bu dee ci timis maanaam rakkaab ñetteel ak boobu ñeenteel maanaam ci tisbaar takkusaan mooy ni ma la ko waxee léegi rek faatiha kese nga ciy jàng doo ca boole saar wa donc moo tax mu ne doo ca boolewu saar boo toppee ci yilimaan bu dee béral doo wax dara bu béralul nag nga wax la nga war a wax bu doon yow rek dafa wax ne bu fekkee ne dañ lay jiite yow nga xam ne yow jiite woo sa bopp bu fekkee ne julli goo xam ne imaam da koy yalu nga xam ne da koy yalu ci suuf du ko wax ci kaw lu mel ni ki tisbaar ak takkusaan imaam du ko wax ci kaw dañoo bëgg yow bu imaam dee jàng yow tamit ngay jàng mel na jàppee yow koo xam ne yow kese yaay julli nga jàng faatiha jàng aw saar waaye fu ilimaan rokkooxee nag da ngay bàyyi la nga doon def lépp bu doon da ngay jàngoo saar yëpp da nga ko fay bàyyi da nga dem rokkoo ànd ak moom bu dee julli goo xam ne da koy béral da koy tari ca kaw lu mel ni ki suba ak lu mel ni ki timis ak lu mel ni ki gee bu fekkee da koy béral nga xam ne da koy wax ci kaw yow kooku bu boobaa moom dañoo sunna la ci yow nga noppi bañ a wax na teg ndax li alquran ne wa isa samihul qur'ana wa isa quri alqur'anu fastamihu lahu wa ansitu bu ñu jàng alxuraan di leen déglu moo tax mazhab Malik dañuy wax ne bu dee imaam day béral sunna la ci yow nga noppi di ko déglu bu fekkee nag day yalu sopp nañ ci yow ngay jàng waaw bu dee dafay yalu lu mel ni tisbaar ak takkusaan sopp nañ yow tamit ngay jàng dégg nga kon loolu moo tax mu ne bu dee béral mooy ni ma la ko waxee léegi bu dee yow rek maanaam bu sëggee jàpp ci say woom nga wax boo sëggee jàpp ci say woom nga wax allahu akbar béral ko wax ci suuf subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon dañoo bëgg bu fekkee ne da ngay béral maanaam bu fekkee ne da ngaa rokkon moo xam dañ lay jiite wala yow képp yaa ci julli ñooyam da ngay rokkon wax allahu akbar bu dee yow kese yaa julli wala imam dañ lay jiite nga daal di rokkon wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi daal di siggi kon ne julli kon boo sëggee boo rokkooxee daal loolu ngay wax du ñàkk bu ñëwee danañ àggalee ak yéen ci
kii bi ni mu àggee wasalaamaaleykum wa rahmatullah. بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.